ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la sëñ mi lañ joo wax ne sëñ Maxtaar Bintaloo moo yoroon ndab li def ciment bi sëñ ñëwee dafa tibb ab tureel ne bismillah daal di sotti ci fi mu war a sotti daal jël aw xeer teg ci tibaat beneen tur ne bismillah def ci daal di dandu tuuti julli ñaari rakaa soo xoolee nag ni photo yi demee dalay jox image booba jëmbi sëriñ bi boo xoolee ñi ànd ak moom ne ci gannaawam kenn solu ci dàll boo yeesoo tubaab bi kenn solu ci dàll te loolu mooy li xewoon ci yoonu murit moo daa am kilifa goo xam ne bu kilifa mooy kenn du soli dàll sëriñ bi rek ko soli dàll kenn it tegul dara ci boppam maanaam kenn solu ci mbaxana ak loolu ay tegtal la ca nim solo it nga xam ne daawul sol mbubb mu àgg ca wàq wa ca dojor ya da nga ko ci seetlu mooy photo bi siiw na mbubb ma toll de noonu la toll mooy daawul sol mbubb moo xam ne day gudd ba àgg ca wàq ya xaar kanam bi boo ko xoolee moom rek la lay jox kon ci sama gis-gisu bopp man ci sama bopp gëm naa ne sëriñ bi la waaye gëm ko tegtal woon damaa saxal ne moom la wala ma wet du moom waaye sama xalaatu bopp la man gëm naa ne moom la ndax jox na ma image bi nga xam si Mbadou Diop moom gëm naa ne moom la ndax jox na ma image bi nga xam si Mbadou Diop moom la net li ci ron na dim boo xoolee di la ko jox bu baax a baax kon saxalu weddi ma waaye nag gëm naa ko man ci sama bopp loolu rek laa ci doon leeral yàlla suñu boom rek a xam waaye deen daal def ay gëstu defaat ay gëstu baje fa mu jógee jëmul bi defee ay gëstu te xóotal ko rek yàlla mën naa def am lu ci feeñ ba leeral wéeral la ci am lu mu doon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne